ay jigéen ñi jànkonteel dinañu indi bagage bi, bagage bi mënu ko indee marché bi fu neexuwaaye lal. Bagage bi bari na, mënu jëndee mu seer, mu ñëwee jaay mu yomb. Ndax bagage moom mën naa néew jar, waaye bu baree lu mu seer seer du tax mu jar li mu war a jar. Loolu moo si ne jafe-jafe. Mi na la fala bu bees am bu fala bu bees mu dimbali jigéen ñi jàppale leen, ndax jigéen ñi sonn nañ. Jigéen ñi ñu ngi daw, ñu ngi daan seen doole di jóg xaaju guddi ñëw di bëgg rek lu ñu tedd ñoo, ndax ñoog seen jaboot bëgguñoo def dara loo xam ne rek lu àndul ak li neex yàlla la. Dañuy ñëw daan sunu doole, li ñu bëgg nag ku ñu jàppale. Su ñëwee na yërëm jigéen ñi, yë dimbali góor ñi, dimbali jigéen ñi, jàppale nu jàmm, yàlla def jàmm ci réew bi. Yàlla na ko yàlla seral, yàlla la ko fa mu daa jaaree. Sénégal réewum jàmm la, yàlla na fi yàlla def jàmm. Yàlla na lépp sedd guy, waaw. Yàlla bu jàllee yàlla na fi yàlla def naataange xéewal rek. Amul benn financement, man de gisuma ko man. Ndax man leb ya fi jàmbur dama koo ragal. May ma daal ni ma am lii dimbandikoo moo ma gënal, ni ma am ma lebal la. Bu ëllëgee nga fay ma, ndax ëllëg mën nga maa lebal, ëllëg nga di ma fay ko fekk jamono ji neexul. Waaw nga dimbali nu nag ni lii yéen jigéen ñi ñoo leen ko dimbalee ñu séddoo, kenn ku ne booleeg li ngay jënd di jaaye mu sakkan dolli ko. Waaye leb moom, man leb moom gënaluma moom. Bi ma toogee fii ak léegi musuma lebee fi jaam damay ragal. Déedéet maye moom amaguñu ko moom. May rek nag lañu bëgg ku ñu ko defal. May ñu ñu dimbandikoo moo nu gën a lebal ñu, nga ñëw di nu fayee ko du nu am nu la fayee. Mënuñoo may ñëpp, waaye nag ñu may ñi gën a néew doole rek. Ndax réew mu ne moo gis rek ñi am nañu doole, ñi néew nañu doole. Waaye boo jëlee di dolli ñi am doole, bàyyi ñi néew doole, ñi néew doole kañ la ñuy am doole. Dangay may kay ñi néew doole, ñu jéem a dab ñi am doole. Waaye léegi li ma gis dangay dolli ñi am, ñoom la ñuy dolli, waaye ñu amul. Dañ leen di bàyyi rek, waaye mën nu bàyyi nag ñu féetee yàlla rek. Yàlla moom ko féetee moom ñàkkoo dara. Waaw yàlla na yàlla dolli jàmm rek. Li nuy séentu daal yàlla na ko yàlla seral ba mu sedd guy. Ku jël itam na nga dimbali réew mi wàññi bagage yi ca doon njiitum jàmm. Ndax njiitum jàmm mooy dimbalim réew. Yàlla nañu yàlla boole jàmm ñun ñëpp parce que Seydina mu xam. Waaw bagage bi jarul mooy yàqu say loxo, gis nga lii may saam yëpp daa yàqu. Te xaas bu seer laa ko jënde woon. Doo gis kenn koo jënd mbaa la nga ko jënde woon sax duñ la ko ci fayaat. Bagage bi yëpp di yàqu. Loolu daal mooy suñuy jafe-jafe moom fi. Xaalis moo amul. Jigéen ñi ku daan jënd kilo léegi lii bëri ngay jënd. Ku daan jënd ñaari kilo ginnaaw lii bëri ngay jënd. Dimbale rek ñun jigéen ñi. Dèjà ñu ngi nii amuñu ay place ñu toog. Dañuy ñëw rek teg ci suñuy paan rek nii di jaay. Waaw marché bi client yi amul xaalis, amul xam naa xaalis sax moo amul ne client yi moom am nañu. Marché bi dafa naqaree moom wax dëgg yàlla moom. Suñu amee ku ñuy dimbali moom dina baax si loolu. Wallaay ay wàllu financement yooyu quoi. Parce que dañoo néew doole mais bu ñu gisee ku ñuy dimbali moom dina baax. Waaw wax dëgg bëgg nañ président Macky Sall gagné, bu gagné mu mën a ñëw dimbali. Parce que fu mu ne nii fii moom dafa doy waar loolu wax dëgg yàlla. Ñu ngi wax dëgg yàlla bëgg nañ daal mu defaral ñu marché, joxu ñu ay financement. Parce que fu mu ne nii dëkk bi xaalis amul. Mais xam naa loo gis rek si loxo yàlla nañ nekk quoi. Mais booy jàppale ay ndaw yi tamit génération yi dina baax si loolu. Waaw loolu. Vraiment dañuy wutu ay marchandises yoo xamante ne ñu mën sa liggéey, mën sa fay suñu kii fay suñu soxla encore ñu dimbali si kii quoi. Waaw liggéey la dañoo gisul dara quoi. Gisuñu dara, kenn invité ñu. Xam nga boo invité nit ñi dañuy mën a ñëw quoi, mais kenn invité ñu, kenn ñëwuñu fi quoi. Loolu mooy problème bi quoi. Non gisuñu kenn daal wax dëgg yàlla. Parce que man maa ngi nii fii presque fu mu ne nii maa ngi fi ba ngoon daal mais gisuma kenn. Dégguma maa ngi fi ay presque mën naa ay 10 ans presque. Waaw non musuma ko dégg. Foofu amul parce que amul day yàqu waa. Ñam moom 2 jours benn fan ba 2 jours rek mu normal. Non non bu pertement la gisoo ñu amuñu xaalis. Ñu amuñu xaalis di. Loolu tax ñu bëgg président joxuñu xaalis bu takko ñu mën a liggéey ou bien ñu mën a avancer tamit. Parce que dëkk boo ma bala ngay wax réew ñu fi nekk ñu fi liggéey ñu avancer. Mais bu ñu avancer wul dëkk bi du mën a kii quoi. Loolee problème bi quoi.
Mais je suis venu à Macky Sall Dall. Je suis gagné. Si je gagne, je peux me faire un job. Je veux dire, c'est ce que je veux. Parce que vraiment, j'ai aimé. Je veux dire, c'est ce que je veux. Mais je veux dire, la campagne, quand j'ai commencé, je veux dire, j'ai une parcelle. Je veux dire, je veux dire, j'ai une parcelle. Parce que nous, nous sommes ici, nous voulons voter. Mais quand je veux dire, c'est ce que je veux. Il faut que tu déplaces votre nuit. Je veux dire, c'est ce que je veux dire. What one?